moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Kangom xéewal matale na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu jëwrin yi sëñ Sidi Gueye Buya ak si Muntaqa ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara tey nuyu sunu sëriñ si ñu teewandool ci jotaay bi di ndokkeel ñëpp it ci bis bu màgg bi ñu génn di ñaan sama borom yàgg ñu ko fekkeloo te muy gën di jàppandi ci ñun saa yu yegseetee te lépp yàlla na dëppoo ngërëmu sëriñ bi di ñaanal bu baax it sunu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou sama borom teeroo ko yërmande ak njëggal te sàmmal ko lépp lu mbay ginnaawam te sàmmal ko ak njabootam yàlla na ko sama borom dëppaleeg tawfeexam ca foofe mu nekk te dotti ay gëtti yërmande ak njëggal ak yërmande yëpp ci kawam ak mbooleem ay sëriñam ak i taalibeem ak i mbokkam kàddu yi fàttali yi nag day mel ni xew-xew bii mu dëppool doy na ci sëkk ak fàttali ndax ginnaaw jotaay bi ñu ngi ko daan amal ngir ñaanal suñuy bokki jullit yuñ bokkaloon ci waar wi te mooy liggéey ci toolu yàlla bi ànd ko ci ginnaaw sunu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla dogal ñu jiituñu bar sax ñu di leen ci fàttaliku ci ay ñaan suñu borom defal ñu tawfeex mu dëppoo bis yi nga xam ne bokk na ci bis yi gën a màgg ci at mi dëppoo bis yi nga xam ne suñu borom santaane na ñu ko ci bàkk te di ko ci fàttaliku bu baax te di fàttaliku it xéewal gu rëy gi mu ñu defal ci bis yii ndax ñi fi teew ñëpp moom xëy na dañoo tànn kenn rek ne ko kaay wax ci turu ñëpp waaye suñu borom dogal na bi bokk yi di jàpp bis bi dañ koo jàppoon rek ngir jàpp ne dana jàppale ci ñu bari ñu mën koo teewee waaye ci tawféexi suñu borom ndax tawféex moom si Abdul Xaadir dafa waxoon ne mooy loo xam ne ni nga ko bëggee ne la ko yàlla di defale du ëpp du yées bi mbokk yi di jàpp bis bi di ci fàttaliku suñu mbokk yi jiitu dañoo seetoon rek ni mu gën a jàppale ci ñu bari bañ mën koo teewee far yàlla dogal mu dëppoog nag bis yi gën ci bis yi ndax alxuraan mi ñuy xamal ne am na ci bis yoo xam ne ayyaam maalumaat la tudd bisu tey bii ci la bokk am na ci bis yooyu it ayyaam maadudaat la tudd bisu tey bii ci la bokk te bis yooyu mooy bis yi nga xam ne bokkoon ci bis yi gën a tànneefu ci bisi at mi yëpp yàlla dogal na bi ñuy tànn bis bi tànnuñ ko ngir loolu waaye ginnaaw jëf yi juñ nangu la nag suñu borom fekk ñu ci ak tawfeex joxoon ne ju bette la kon ñu ngi ko koy sante bu baax tey doole rafet njortu lool ci ne jëf ji ju yàlla gërëm la ndax tegtalu nangul suñu borom gi mooy Sëriñ Tuubaa daf ñoo xamaloon ne lépp loo xam ne yëkkat ne ko ci sama tur xooli taalibe yi dëppoo ci nangu ko rek sama mbira waaye lépp lu dëppoo sama bëgg fu ñu ko yëkkatee taalibe yi seen xol day gànt te nañ xam ne yàlla mooy tàggat mbooloo ci lu mën a doon mbooloo mu mën a doon lépp lu ñu ànd dëppoo ci rek yàlla leen ci tàggat ndax suñu borom xamal nañu ne kenn amul sa bëggu bopp goo xam ne yow lay soob rek nga bëgg ko waaye lépp lu ay bëgg daa fekk ma bëgg ko ci yow ngir nga bëgg ko kon suñu borom moo ñu bëggal lii suñu borom nag képp kum bind te fas laa yéene yóbbu àjjana lépp lu lay tax a dem àjjana dala jay xiir kon moo tax ñu rafet njort lool ci ne suñu jëf yi yàlla moo ñu nam ma defal tawfeex rek boole ñëw Sëriñ Tuubaa ñu nekk ci ron keppaaru Sëriñ Saaliw di dox ba lii fekk ñu ci ñu sos ko di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir di ci ñaanal suñuy bokki julit te cëslaay lu wér la ndax alxuraan saxal na ne ñi jiitu ci lislaam wala ci mboolem diini yi suñu borom mas a wàcce te ay yonent ñëw ci liñ daan ñaanal ña leen jiitu woon mooy njéggalul yàlla ak yërmandeem ñu nit buñ ñëwee di ko ñaanal suñu mbokk yi ñuy jiitu kon li ñuy def tege na ci sunna tege na ci lislaam ji wér kon nag yàlla na ci yàlla gàttanu ak ndimbal ñu gën ci farlu bu baax te xam ne doy nag fàttali nga ko daan ànd ak ay nit ñu dem ba yàgg ñu bokk ci ña ñuy fàttali
te ak mageel taxu leen a dem ndax bari na ñooñ jóge nañ fi waaw bàyyi fi ay ñoo xam ne ñoo leen mageel lu bare bari teewul ñu bàyyi leen fi dem kon nag ñi fi des doy na sëkk ak waar ci ñoom ndax borom xam-xam dañuy wax ne koo xam ne ni jamono di wëlbatikoo fàttaliwu la dara aajowul kenn naan la lii wala lee man lam tu fi dëhru lam yan faxuma raaxa bihil waa'izu yawman aw xadaa koo xam ne ni jamono di soppar ñu ko doo ci jàngee dara aajowutul kenn di la wax dara kon nag doy na sëkk ak waar ci ñun suñu sëriñ bii fi bàyyikoo di lu bees waaye suñuy sëriñ bàyyikoo na fi suñuy mbokki taalibe suñuy baay ak suñuy nijaay ak suñuy rakk ak lépp bàyyikoo na fi kon nag suñu nekk fii pas-pas ak góorgóorlu dong la ñu war a dolli te gën a sukkandiku ci li ñu alxuraan di jàngal mooy nañu boole suñuy kàddu boole suñu kàttan ndax bu lu amul loolu amul rek fachal day daal di am boobaa nag kenn du jariñu te nañ xam ne Sëriñ Saaliw mi ñu boole woon li mu bëggoon ci ñun moom am na ko ndax da doon liggéeyal yàlla ci ñun ba wàcc ñun nag li des ci ñun suñ àndee nañu war a àndee nekkee nañu war a nekkee ñun lay jariñ suñ ko defut it lu ciy wàññi ñun lay wàññi waaye moom du ko wàññi dara ndax def na liggéeyam ba mat mu dem bàyyi ñoo borom bi ñu boole woon ak moom ñu des fi kon nañ góorgóorlu ba bu ëllëgee ku fi bàyyee koo dem daje jeeg Sëriñ Saaliw yàlla ñu ko yàlla wërsëgal ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam di ko tawasulu ci barke suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mu yàlla xiir ñu ci lu mu gërëm te lépp lu mu gërëmul mu dox suñu diggante ak ñun ak loolee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf Sëriñ Saaliw xam naa nag ñu ñaan rek ndax li ko waral mooy li mu waxee woon jotaay bi rek ndax dañoo bëggoon tey moom lépp yam ci ñaan rek li mu ci jot li ci ay kàddu rek dafa munta ñàkk waaye nag xam naa ñu jox sëñ bi suñu Asan Sylla mu ñaan su ko defee ñu mën a yeewiku ba beneen yoon loolu daal moo doon kàddu yi kon sëñ bi bisimilah ñaanalal mbooloo ñu mën a yeewiku moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na